merci monsieur le ministre vraiment jot naa 5 millions de francs CFA excellence yi jàmm ak salaam bu la neexoon ñu teg la ci sa poste nga ne doo faale sa jeunesse doo faale jeunes yi yaa ngi jàppale jeunes yi nga xamante ne dañuy xeex pour seen réew yaa ngi encouragé ñi nga xamante ne tamit dañuy xeex pour seen réew vraiment merci beaucoup big up à toi. salaamaaleykum gars yi ñoo ko gisandoo Awoush Kitty nee na ministre Amadou Ba premier ministre moo jaarale ci xel mu sell 5 millions mu jox ko pour mu koy défendre mi ngi live ak Sokono SRS di saaga Ousmane Sonko nee na mu saxam Ousmane Sonko manipulateur bu ban la Ousmane Sonko ku nangam tàndayam la waa Pastef ku nangam tàndayam la Macky Sall la tey Macky Sall la guddi waa APR lay défendre man nag Adama Boss say dégg wax dëgg yàlla Macky Sall musuma fay dara ku jegeñ Macky musuma fay dara dama ko doon jàll jàppale di ko dimbali te yàlla tax mu tànn Amadou Ba ma ne comme que Amadou Ba la fi Macky teg naa ànd ak Amadou Ba parce que ku fi Macky teg rek moom la fi teg mais comme que Abdoul Kane moo ñu fekk Abdoul Kane la njëkkati jox ko 5 millions pour muy défendre Amadou Ba man damay jógee ci APR dem ci Ousmane Sonko xam naa loolu lay mujj def parce que Awoush Kitty mënuma bokk ak moom combat bi bu ñëwee ci APR di défendre ma génn APR dem ci Ousmane Sonko te du yàq sama relation waa APR del sama papa yi sama kilifa yi sama yaay yi sama nijaay yi ak ñi ma seqal teraanga sama nit ñu baax ñu sa relation dara du ci yàq Abdoul Kane bu fekkee ministre Amadou Ba lii la def man ma jóge ci moom bàyyi Amadou Ba bàyyi APR génn ci parce que Abdoul Kane dul na Pastef jaxase Pastef tas Pastef ba waa Pastef dàq ko waa Pastef kenn nawloo wutu ko kenn nawlootu ko mu ne day ñëw ci APR bu dugg ci APR mooy man génn naa dem ci Alaaji Ousmane Sonko lu leer laay wax Abdoul Kane moom du ma bokk ak moom jataay man kenn fayuma kenn joxuma dara te kenn moomuma damay jàppale rek te yàlla tax Abdoul Kane bii ci APR mukk Ousmane Sonko rek kon. dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz ñu ñëw rek ngir def benn jàngat ci vidéo bi nga xamante ni kii di Adamo def na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Awoush ginnaaw boo xamante ni def na benn live di xam le ni kat kii di premier ministre di Amadou Ba nekkit candidat ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar atum 2024 élection présidentielle yi moom nag mu def benn vidéo di sant bu baax ak gërëm ki nga xamante ni rek moom moo di premier ministre di Amadou Ba di ko xamal ni daal jot naa ci xaalis bi muy 5 millions yi nga xamante ni jox nga ma ko di xamal ni daal mu ngi koy sant ndax moom Amadou Ba mu ngi taxaw bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi mu mel ni rek duñu wax guleet day mel ni rek mooy position yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy saaga ci réseaux sociaux yi di liveal kii di président Macky Sall di saaga Ousmane Sonko ba loolee waral na sax nit nekk ci li nga xamante ni moo di député ci assemblée nationale ku mel ni Koura Macky leen rek moo ko may mu dem assemblée nationale lu dul wax Ousmane Sonko ak ñi mu àndal wax ju ñaaw mais du xam-xam du it benn compétence boo xamante ni yóbbu na ko fa ak ñeneen ñu demee ni moom loolee moo waral moom kii di président Macky Sall jóge fii dem ba France def interview ci ki nga xamante ni moo di Kaliphone bi nga xamante ni moom moo ko dàqoon a saaga waaye bi mu wëlbatikoo rek saaga Ousmane Sonko waral na moom kii di président Macky Sall dem ba France def ak moom benn live toog am añandoo ak moom kon loolee day mel ni moom leen gisaati ci kii di Awoush ginnaaw boo xamante ne xam le ne daal moom Amadou Ba daf ko jox xaalis bu bëri te moom nekkul lenn lu dul défendre ak saaga ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko nee na daal mu ngi sant kii di Amadou Ba ci xaalis bi nga xamante ni jox na ko te pourtant jamono boobee ndaw yi Sénégal ñoo ngi yaakaar wala seen yaakaar tas na ba ñi bëri ñu ngi dugg ci gaale ngir rek fas yéene dem bitim réew ngir am fa loo xamante ni dinañ ko dundale seen njaboot ngir yaakaar fa seen teraangay àdduna ba ñu bëree bëri sax des nañ ci ndox boobee ngir ñàkk yaakaar ak ñàkk liggéey fi nga xamante ni moom moo di seen réew ñeneen ñi ñu ngi jël yoonu Nicaragua bi ngir wutali fa nga xamante ni rek moom moo di réewum États-Unis waaye loole lépp itam ñi dem ci gaal gi ba des ci ndox mi ak ñi jote yegg ñi xamante ne ñu nga fële ca Nicaragua ñu leen ëpp fuuf ñoo ngi nekk fii ci réewum Sénégal di souffrir ngir rek ñàkk liggéey boo xamante ni am na fii ci réewum Sénégal ñàkkit taxawu boo xamante ni dina jóge ci li nga xamante ni moom moo di état di Sénégal jëm ci ndaw yooyele kon bu fekkente ni rek nit gis nañ ko muy def ay live di saaga ki nga xamante ni rek moom moo di leader bu opposition bi di Ousmane Sonko ba loolee waral kii di président Macky Sall
dal di koy wala boo kii di Amadou Ba dal di yëkkati 5 millions yoo xamante ni nekkul ni alalu boppam la sax waaye alalu sénégalais yi la kon day nekk mbir yoo xamante ni daal mbir mu yéeme lay doon mu nekk itam taxaw seetlu boo xamante ni rek am nañ ko ci vidéo bi nga xamante ni Amadou def na ko wala Adamo def na ko moom Adamo muy xam le ni daal bàyyi na li nga xamante ni moom moo di APR utali li nga xamante ni ñoom ñoo di Ousmane Sonko xam naa dañuy jéggalu mbokk yi ni bàyyi xel sax ci saaga yi nga xamante ni dégg nañ ko xañ na coupé bi day metti ndekoon sax du jàll ndax ay kàddu yi saago bokkul ci yi nga xamante ni dinoon faral di ko jàllale waaye li ci ëpp solo rek mooy wax bi nga xamante ni rek wax na ko muy 5 millions yi nga xamante ni moom ministre Amadou Ba daf koo yëkkati rek ngir jox ko koo xamante ni liggéeyul lenn rek lu dul di saaga ki nga xamante ni moom moo di leader bu opposition bi di Ousmane Sonko jërë ngeen jëf we leen di abonné fii ci Infactu Buzz ngir ngeen man di wéy di am xibaar yi fi bàyyi ko